Dans une relative opacité, doit découvrir sa mission, l'accomplir ou la trahir. Ma révolution, elle me vient de Thomas Sankara, me vient de Gandhi, elle me vient de Nelson Mandela. Ma révolution, c'est un hommage à Samora, elle me vient de Samori, s'analyse dans le Guevara. Ma révolution, elle me vient de Mao Mao, de Massa Lénine, pour la Chine même de Mao. Ma révolution, elle vient de alors, sinon naka moom ci seen kër jéem a fekk c'est important c'est important affaire yi naka noonu sama bureau ok le bureau vraiment alors naka moom gracias Bonjour à tous et à toutes. Bienvenue dans votre nouvelle émission TechRel. Une émission qui se veut mensuelle sur la TFM Miroir du Sénégal, où on va parler, discuter des problèmes des Sénégalais, essayer de trouver des solutions à ces problèmes-là. Là, on est venu au studio Sankara pour voir vraiment une figure emblématique du hip-hop au Sénégal. Ben ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté au Sénégal, en Afrique et dans le monde, muy le grand DJ Awadi, super ndaanaan international comme ni ñu koy woowee. Thème émission TechRel bi mooy la problématique des marchands ambulants, un casse-tête sénégalais. Donc c'est par rapport à ça qu'on va discuter, jéem a trouver des solutions, aller sur le terrain, voir les ambulants et tout. Mais avant ñuy sori ma nuyonte ak grand bi bàyyi ko mu nuyoo ak téléspectateurs yi. En tout cas maa ngi lay nuyu déjà yow nuyu sa télé nuyu bépp spectateur bu ñuy seetaan tey te remercier pour l'honneur que tu m'as fait ma bokk ci premier invité yi et aussi dire que sujet bu nga choisir sujet bu sensible la waaye sujet bu am solo la parce que ambulant loo xam ne mënul ñàkk la mais war na tam am ay SAF Sénégal une des plus grandes villes d'Afrique de l'Ouest le mieux vivre dafa war a am le mieux vivre ensemble dafa war a am. Tu penses que hip-hop war na mën a trouver des solutions à certains problèmes yu demee nii yu mel nii quoi? Je pense qu'il ne faut pas trop de prétention. Hip-hop mënul trouver des solutions à la place des politiciens mais hip-hop mën na joxe xalaatam. Donc ñun je pense que ci biir loolu dañuy joxe suñuy xalaat pour que nit ñi aussi xam ne ay citoyens lañu. Et loo xew ci suñu cité am nañ ci wàll. Donc ça nous intéresse, ça nous interpelle. On a le devoir de dire ce que nous pensons. Maintenant, je pense que les autorités ont aussi le devoir de nous écouter. Mais en tout cas, on a le droit de dire ce qu'on pense et ils ont le devoir de nous écouter puisqu'ils sont censés être là pour nous, travailler pour nous. Pour les populations. Et on les paye pour ça, on les met dans les meilleures conditions puisque c'est nos employés. Nous autres les employés. ñoo leen di fay quoi donc suñu employé lañ quoi. Non, c'est nos employés. Man, le concept là est très important pour moi. Le président est mon employé. Je suis son employé. Voilà, il a le mandat, mais c'est moi qui lui ai donné le mandat. C'est sûr. Donc à partir de là, moi le président, moi le maire, mon point de vue compte. Ce n'est pas le seul qui compte, mais il compte. Il est très important en plus. Et je tiens à le faire savoir et le faire valoir. Il est très important. Dégg naa le grand. Mais bon, léegi dama bëgg tout simplement qu'on aille sur le terrain. On va rentrer dans Dakar, essayer de voir naka la gars yi di dundee, ambulants et comment ils vivent, discuter avec eux et essayer de trouver des solutions à la problématique des marchands ambulants. To the Lord, je devais le faire, car sinon je me perds. Et même à l'orée de la vallée de la mort, tu me fais aucun mal, tu m'amènes à mon port.
comme je vous disais tantôt dañu déplacé wu ak Grand Awadi ñëw fii ci champ de course nekk benn site de recasement des marchands ambulants bu mag boo xam ne nit ñu bëri yu nekkoon ci bedd mi foofu lañ leen jëlee indi leen champ de course fii def ko un grand marché boo xam ne toutes les personnes qui habitent Dakar et aux alentours de Dakar war nañ fa mën a ñëw jënd fi ci ay bagages et des choses comme ça. ñu jox ko mu nuyoo d'abord. maa ngi lay nuyu bu ngeen ma laajee ci loolu dinaa ci sawar a tontu parce que lal yi ñu lal ci mbedd mi dama jàpp ne nekkul loo xam ne lu ñu gënal la kon bu ñu demee ba ñu defaruñu benn marché nga ñu ñëw leen fii ngeen nekk fi daan seen doole te duñ leen fi jëlee kon loolu ñu tamit dañ ci profité sant bu baax a baax. Ani Diouf la ñuy seet si pour waxtaan ak moom aussi ci problématique bu marchand ambulant yi parce que c'est une personne boo xam ne elle est très intéressée te xam na ci lu bëri donc mënuñu def lu dul waxtaan ak moom ci problème boobu salaamaaleykum mère Ani. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen waa TFM di nuyu DJ ak. sama invité bu ñaawul bi DJ Awadi. DJ Awadi soppe xale yi. donc di nuyu aussi équipe bi nga àndal yëpp. di nuyu aussi sama mbokk marchand yi ma bokkal marché bi. ci site bii nga xam ne tey gannaaw yàlla. ci biir émission Tek Xel. déedéet kay xanaa émission bi nu mu tudd ngeen. Tek Xel. kon nag ay ca ñu jëfandikoo xel yi. xel li ci xel yi. donc population bi jëriñu ci. mu nekk nag projet boo xam ne bii dafa yàgg ndax 2007 2014 ça fait 7 ans bu nga xamee ne bii le phénomène du marchand ambulant yëngatu na fii ci Sénégal ñu nekk ci di ci dox ànd ak commencé ko woon nag ak l'ancien maire de la ville de Dakar muy le maire Pape Diop. yàlla dogal Pape Diop bi mu fi jógee comme on dit souvent que l'État c'est une continuité maire bii di Khalifa Sall yàlla indi ko fi. mu nekk nit koo xam ne kii comme ni ngeen waxee tey teg xel man ma gëm ni moom ci doomu aadama yi gën a xelu ci Sénégal ci la bokk ndax xelu weesuwul rek nga seet doomu aadama bi xam ne kii kat dafa nekk ci situation boo xam ne bi situation bi mu jànkoonteel xëy na baaxul mais man dama koy bëgg a defal dara mais li ma koy defal dama ko ciy boole defe naa loolu mooy li ñuy wax la participation le travail inclusif moom la Khalifa Sall prôné woon ak ñun bi mu ñëwee en 2009 constance boobu nag ñu dund ko ak moom 2009 ba 2014 xëy na peut-être affaire bi yàgg na mais Khalifa Sall la mu ñu waxoon keroog ba mu ñëwee toog loolu la ñu nekkee ak moom ba tey jii yàlla dogal tey ñu mën a ñëw toog fii tey kenn ku nekk am numéro boo xam ne danga naan kii kat sama place la bu ëllëgee man xëy na peut-être su ma deewee sax sama doom mën na ñëw doon place bi te yaakaar naa ne loolu kon gor su waxoon la mu waxoon la te mu toog. mais man dafa am benn élément bu ma tourné woon Pikine ci benn jeune marchand ambulant boo xam ne Lamine Ndiaye la tudd dañ ko seeti woon këram. xool nu muy dundee parce que ñun dañu def ay enquête émission bi émission la boo xam ne nii du ñu ñëw rek raay ci kaw non on creuse ba jot li ñu war a jot def ay enquête depuis des semaines ñi ngi def ay enquête pour jéem a xam exactement lan mooy problématique marchand ambulant parce que problème marchand ambulant je dis souvent que c'est un casse-tête sénégalais donc pour vraiment essayer de trouver des solutions il faut nga gas bu baax moo tax ñu seeti woon Lamine Ndiaye élément boobu laa leen bëgg a woon ak DJ élément bee nekk nii ban message nga mën a lancer DJ Awadi parce que suñu invité la ci émission bi ban message nga ko mën a lancer pour affaire u ambulant yi. waaw moom ci yëf yi la bokk sax ndax dafay ñëw fii te heure bu ñëwee daf ñuy bëggee daf ñuy gëmloo yéen ci li ngeen nekk Dóor waar bi baax na teg xel bi baax na maa ngi koy lancer message ne ko moom comme porteur de voix la chaque fois bu ñuy fàtte marchand ambulant yi ci di leen défendre quoi parce que ñun nekkuñ ci ay caaxaan ci moom ci nu mu jaar ci pëjëmu koñ yooyu yëpp pëjëmu mbedd yooyu yëpp ba tey mu dégg daali ñun ci dynamique boobu lañ toll xëy na peut-être nag fu am jàppal génn si mais moom nag bu porteur de voix la bu waxee xëy na peut-être dinañ ko déglu par rapport ak ñun ma koy lancer appel comme ça fu mu dem rek mu jàppale ñu quoi te mu xam ni tamit ñun dañ koy bëggee parce que ñun ci suufa suuf la ñuy dund ñun ay ruxsu lañ ci suufa suuf la ñuy dund boo xoolee waaw boo xoolee ñi ñuy dund dëggantaan mooy ñi nga xamante ni ay originalité la ñuy teg par rapport ak fexe lu rafet te ndax nit ñi affaire yi même gun gëmuñu loolu nit ku original ku naturel comme moom ñun kooku la ñuy wër waaw grand waa ji mi ngi lay interpeller ci biir kii bi mi ngi ci biir élément mi ngi lay interpeller di la wax est-ce que vraiment jàpp nga vraiment lu mu ci wax quoi. si man lu mu ci jàpp mooy c'est vrai que tey yàlla may nañu kaddu baat ci dëkk bi donc
forcément il faut qu'on puisse utiliser ça à bon escient xam lu ñuy waxee fu ñuy waxee lu ñuy wax fulal tam la ñuy wax donc je pense que lu mu wax c'est vrai moom da koy dund mun nañ ci wax waaye dunduñu ko donc il faut ñu bàyyi xel ci lu muy wax. maire bi xaalis fan la jëm. waaw xaalis bi moom daanaka dina dem si ñaari boor parce que aussi bu kenn fàtte ne nous sommes des acteurs économiques ñu nga xam ne dañu participer si PIB national bi donc mais participation bi xëy na peut-être boo gisee mënuñu ci bénéficier wu c'est-à-dire que un manque d'organisation moo ñu dab. de structure parce que buñ ñu organiser woon nañu waroon organiser wu structuré wu je crois que li ñu bëgg dinañ ko am mais xam nga balaa nga mën a laaj sa droit dafay fekk nga mën a ràññee lan mooy sa devoir te loolu aussi réer boobu dafa nekk ci ñun moo tax bi ngeen waxee xel ma yaakaar ne nag à travers sa émission bi xel yi dinañu yeewu je crois que à travers le monde tey loolu moo xew formalisation du secteur informel bu ñu demee tey ba bureau international du travail taxaw ne ren cette année dafay def benn recommandation sur le secteur informel pour ñu xool nan la ñuy aider les jeunes travailleurs du secteur pour ñu mun leen a formaliser je crois que ku dugg dans le cadre formel rek di nga am ay droits te droits yooyu boo ko amee di nga mën a gën a tekki lu raw la nga daan tekki suñu slogan nag mooy dama bëgg a tekki mais aussi bëgg a tekki te xamuloo yoon bi ngay jaar pour tekki toujours dafay nax saayal doole yi doomu aadama kon yaakaar naa teg xel tey dinañu dimbale ci xel yi dellu si waat ñu xool nan la ñuy def. Bon, comme je vous disais, on est toujours sur notre émission Tech Xel. Tech Xel aussi, c'est une émission qui parle un peu hip-hop, qui parle de pop. Mais grand, man question que je veux poser actuellement, moi, si y a un projet là à Wadine actuellement, quoi, si y a un projet actuellement. Ah, projet bëgg na. Mais bon, temps yi soo gisee sax lu may toog Dakar bëriwul parce que je bosse avec l'UNESCO sur un projet qui s'appelle La Route de l'Esclave. Donc ça m'amène à beaucoup voyager. On était au Brésil, ñu ngi waajal Paris et puis les célébrations aussi des 20 ans d'un projet qui s'appelle La Route de l'Esclave avec l'UNESCO. maa ngi aussi ci un travail sur une comédie musicale justement qui va s'appeler La Route de l'Esclave avec des artistes un peu du monde entier. Ça c'est sur le plan international. Wow. Mais quand même je tiens à faire la création ici, travailler avec Sorano pour la création, faire venir des artistes un peu du monde entier, mais la mise en scène va être faite ici, les répétitions, toutes les créations vont être faites ici. Le travail aussi sur la vidéo, ça va avoir une importance. Ça va se faire ici. Bon, je travaille sur mon album, on prépare les tournées d'été là. Moi, été bi moom il faut que un peu partout dans le monde. Parce que man dégg naa ko en secret de polichinelle que Awadi mi prépare un album extraordinaire. Waaw, c'est un album assez intéressant, on va dire, parce que voilà, on travaille sur le son beaucoup, on travaille aussi sur du reggae encore. Mais aussi sur beaucoup d'autres musiques, il y a et puis la collaboration avec Marie Ndiaye, on va la montrer encore d'une très belle manière. Elle a une belle voix, Marie. Ouais. Okay. On va continuer alors les enquêtes du sergent Medina. Dinañ dellu si encore si waxtaan si ce que Awadi fait de bon et de bien. Mais dañuy egg si seet si benn marchand ambulant encore. boo xam ne suñu waay la. Mundo waay ñu ngi ziar bu baax waay di leen dalal jàmm waaye di ngeen yegg si vraiment ci site bi nga xam ne maanaam fi la jafe-jafe dajaloo ambulant yi gars yi rënk leen ci biir ci anam woo xam ne maanaam tegul ci yoon rax lu bëree bëri tey ñu am vraiment satisfaction ci li ngeen yegg si fii ñu am lu bëri loo xam ne tey war nañ ko mën a wax ci micro bi Sénégal yi dégg ko autorités yi dégg ko buñ ci mën a trouver solution ñu trouver ci solution. problème ambulant yi ni mu demee rek mooy li ma ciy njëkk a fësal mooy maanaam ñàkk yëg yi ñu leen yëg ndax secteur informel bi maanaam gëdd bi ñu leen war a jox réellement joxaguñ leen ko. mais ñoom bu ñuy déggee prix ambulant yi autorités yi je crois que am na fi ñu leen di yóbbu di leen jéem a recaser. voilà fi ñu leen recaser mooy fi ñu leen dugal nii fi ñu leen dugal site de recasement provisoire la c'est pas définitif par rapport ak ñoom këyit yi nga xam ne maanaam dañ ko xaatimoon tënk ko ne bala ñu leen di yëkkati utal leen ay recasement définitif respecté wuñu ko. est-ce que yéen a ngi jéem a aussi indi bonne volonté parce que tu es d'accord avec moi que dans les plus belles parties de la capitale il y a même plus de trottoir fan la ñu nekkoon. rond-point Faidherbe. gaa yaa ngi 1 mètre sur la rue. C'est dangereux quoi. ñu ngi ci kaw tali bi sax ñu ngi ci kaw tali bi. nekk ci secteur bi
du tax tam aussi nga gis loo xam ne lu anormal la loo xam ne du yoon nga ànd ci ànduñu